dal leen ak jàmm mbokk yi nga xamante ni yéen a baaxoo di ñu topp fii ci Mawahibou 221 comme niñ ko baaxoo rek ci jàngat yi nga xamante ni des fois dinañ koy faral di ko baaxe ñi nga xamante ni ñoo ñuy siifur mu mel ni tey ñu andeeti ki nga xamante ni mooy Cheikh Bara Ndiaye muy jàngat bu am solo boo xamante ni def na ko jëm ci mbiru ñaari député PUR yi di député Yewwi Askan Wi di ki ñuy wax Massata Samba ak kii di Mamadou Niang mu nekk ay député yoo xamante ni dañoo amoon problème ak benn député bu jigéen bu bokk ci mouvement présidentiel bi di Amy Ndiaye Gniby nekk itam maire bu Gniby ay ginnaaw ba nga xamante ni yàlla dogal nañu amoon ay problème ay coow yu jógoon muy ay kàddu yoo xamante ni kii di Amy Ndiaye Gniby da koo yëkkati woon tegoon ko ci seen kaw kilifa boobu di Serigne Moustapha Sy ba waral ki nga xamante ni moo di Massata Samba dal di ci waxoon ay kàddu ni fii la nit taxaw wax ci kilifa ak jàmbur ay wax te ba léegi mujjewul fenn ba si loolu waral kii di Amy Ndiaye Gniby dal di koy xamal ni ko maa tey ba ki nga xamante ni moo di Massata Samba dal di jóg ni ko yaa tey nga wax dellu ci ba la fa xew-xew ca ba am ay weq loola waral kii di Amy Ndiaye Gniby ñi nga xamante ni ñoom la bokkul Benno Bokk Yaakaar ñu ni certificat médical bi kat génn na ba wane ni moom dafa wan no lor ba la ne woon ci biir bi tax mën naa am yàqu na doonte que ay mbir yu bari jóge na ci ñii ni musta wannul lor wala loola amul ci loolu nag Cheikh Bara Ndiaye teel naa def li nga xamante ni mooy alerte boog di bàyyiloo xel état bi muy Macky Sall ak ñi nga xamante ne am nañu dogal ministre de l'intérieur ak ñëpp ñu teel a teg coow li ci suuf muy mbirum Amy Ndiaye Gniby muy mbiru ñaari député yooyu di Massata Samba ak Mamadou Niang parce que nee na ñoom kat dañ koo jàppe mbirum politique waaye kii di Cheikh Bara Ndiaye di xam ne ni mën naa day tiit lool mu jóge ci mbirum politique waaye dem ci mbirum religieuse maanaam mbirum diine muy fàttali baax ni Abdou Diouf bi nga xamante ni seexoon na ak kii di Serigne Moustapha Sy njiital Moustarchidine wala Moustarchidaat loola waraloon ay jàmmaarloo ba am ay bakkan yu bari yu ci desoon muy ñaan moom Cheikh Bara Ndiaye ñu teel a teg mbir yi ci suuf bala moo ëpp ay loxo mu koy ñaan ñi nga xamante ni ñooy état bi ñu fexe ba nun ko mën a arranger rek na mbir mi tege ci suuf ñu xam ni jàmm moo gën ay waaye mu jeexale bu baax ci coow yi nga xamante ni day faral di am assemblée nationale comme bi nga xamante ni ñu ngi voté di fal président assemblée nationale ba Guy Marius Sagna dal di gàddu woon kees bi nga xamante ni moom lañ doon voté waaye keroot bi nga xamante ni coow li am na kii di Amy Ndiaye Gniby yëkkati na benn banc pour bëggoon koo dóor ñi nga xamante ni ñoom la doon jàmmaar lool moom Cheikh Bara Ndiaye nag mu ni assemblée bi war naa dépassé foofu fexe ba def fa kees boo xamante ni deesu ko mën a ekkateeti waaye siège yi muy banc ñu fexe ba def ko ay banc yoo xamante ni du nekkati ay banc yoo xamante ni dañ koy yëkkati nga xamante ni jàmmaarloo bu amee nekk ay diggante góor ak góor bu boobaa ay kurkuñ lay doon waaye du doon ay yëkkati ay banc yoo xamante ni day mujjee soppeeku ay ngànnaay mu ne ndax kat bu fekkee coowul ensemble même réew yu gën a développé dañ ko fay seetlu mu nekk loo xamante ni bari na lool ba mu indi exemple ci Afrique du Sud ci seen ñetti gu yooyu nga xamante ne at mu jot dafay am muy ñetti kurkuñ yi mu ni daal si kàddu Cheikh Bara Ndiaye na fex muy bàyyiloo xel bu baax a baax état bi ñu bàyyi xel ci loolu ba organiser ensemble bi noo xamante ni dootul nekkati ku am ak sama morom problème rek baa yi nga yëkkati di xeexe waaye fexe bu woot amatee itam képp koo xamante ni da ngaa bëgg sañ ko ne doo mën a yëkkatee ci kees bi mu ciy bàyyiloo xel bu baax a baax Mawahibou 221